man di jot vidéo yu am solo yi bàyyi ko fii ci HDP religion da ngay bés fii ñu wax sabone boo noppee ñu teg ci kolos bi. alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina muhammadin an-nabiy al-ummi al-habib al-ali al-qadr al-azim al-jahi wa ala alihi wa sahbihi al-ghurr al-mayamin. ok, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. ñoo ngi dellu si di leen nuyu di leen gërëm ci déglu bi di ñaan yàlla mu defal nu ak ubbiku defal nu it ak dégg ak topp ak jariñu. kon niñ ko baaxoon a defee di waxtaan ci siira yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. kon jamono bi ñu toll bu ñu weesu nga xam ne weesu nañ ghazwatul ahzab ak Bani Qurayza ak la ca ajoon. tey jii ñu dikkaat di leen andil li ñuy tuddee muahadatul Hudaybiya te mooy sulhul Hudaybiya. ñuy wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw bu mu doxalee lu bari ci ay xasawaat muy ay jihaad yoo xam ne ay xeex la yoo xam ne moo ko taxawel boppam yi ci des mu yónni ay ndaw waaye dafa am beneen jihaad bu mu doon def lu bokkut ak jihaatu yor ay ngànnaay. jihaad boobee muy jihaad ci wàllu politique ak doxin wu rafet woo xam ne dina mën a taxawal li nga bëgg a taxawal ci lu dul ngànnaay. loolu it kon da caa taxaw def ca doxin woo xam ne la mu taxawal sax moo gën a bari li jihaad ci ngànnaay taxawal. loolu kon dinañ ci indi ay waxtaan. mu mel ni sulhul Hudaybiya gi ñuy wax ni moo dem ba sabab fathu Makka te fathu Makka doon lu am solo ci siira yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndax gannaaw bu mu jàllee la diine islam am doole ba ñu baree bari seeni xeli bopp lañ jiital ngir ñëw dugg si ci sulhul Hudaybiya googu ñuy bëgg a waxtaan ne kon li ñuy wax la ñuy tàmbalee ci ay sababam ak fa mujj. xam ngeen ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gannaaw bu mu gàddaayee Makka dem Madina waa Xuraysin dañoo dogu ci ni gannaaw gàddaayee nañu Makka dem Madina nag li ñuy fas yéene mooy kaaba gi moom danañ ko tere moo ko aju ci moom. te kaaba gi dafa doon lu amoon solo ci arab yi dëkk islam bi ñëw ndax dañ fa daan aj si mu doon dëkk bu ñu warmaal. Makka ci bopp mi doon dëkk bu ñu warmaal ndax fa lañ daan indi seeni commerce di ko fa commerce. ku am ay woy yu neex yoo woy bëgg mu siiw foofa nga koy indi ci marché bu ñu fa daan taxaw ñu di ko tuddee marché Ocass. kaaba gi it mu doon luñ gëm ci seen wàllu dina ñëpp ñu dafa ñëw. ginnaaw bu yonente bi gàddaayee nag ñoom ñu dogu ci ni kon arab yëpp danañ leen may ñu dugg si waaye moom mu àndal dootu ñu leen may ñu dugg si fii rek. ñu am juróom benni at yoo xam ni ay jëwuñ demuñ Makka ñoom ñëpp ñu namm ko amuk cofeel lool ci dem foofee ci Kaaba siyaara ji ko. ci biir loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam genn guddi mu gént dem ca Kaaba ga umra fa jot ci cari Kaaba gi ci boppam mu nettali ko saxaaba yi ba noppi it dal di joxe ndigal ci ni nañ waajal umra boobu ngir dem umra ci. bi mu waajalee umra bi daal di wax waa Madina gépp ñu jóg waxit ñi wër Madina ci ay kaw-kaw ñi nga xam ne ay sàmm la ñuy dëkk foofu te dugg ci islam mu jox leen ndigal ne leen ku bëgg a dem na nga ñëw ànd seeg man. ñu dem siyaara ji Kaaba gi waaye teewut nag lépp nag mi ngi doon am ci tàng ci ni xaj na rek waa Quraysh mën nañ koo tere Kaaba gi mbaa ñu dogale ko indil ko ab xeex. ci tàng jooju mu tiitoon di ko xaw a ragal kaw-kaw yooyu waroon Madina it loolu mooy liñ ragal ñoom jàpp nañ ni buñ demee yéefar yi danañu leen rey dogale leen ba tax na ñu ca bari dañoo gàntal woote bu leen yonente boobu nanguñu def. ñu wax ne daal ñun na nga nu jéggulu daal waaye suñuy njaboot ak alal ji daal tax na mënuñu ko fa bàyyi di dem. waaye fekk lay sabab ba dëgg-dëgg ci taayal boobu ñu taayal mooy jàppoon rek yonente bi du delsi buñ demee danañ leen faagaagal
ngir mbañal gi ñu xamoon digganteem ak yéefar yi ak tere gi ñu leen tere woon ñëw gi moom la alquran di wax ne sa yaqulu laka almuxallafuuna min al arabi shagalatna amwaaluna wa ahluna fastaghfir lana yaquluuna bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim qul faman yamliku lakum min allahi shay'an in araada bikum darran wa araada bikum naf'a bal kaana allahu bima ta'maluuna xabiira bal zanantum an lan yanqaliba ar-rasulu wal mu'minuuna ila ahlihim abada mooy da ngeen a jot rek ne yonente bi ak i saxaabaam duñu dellusiwaat loolu képp moo leen tax a tàyyeel waaye la ngeen lay sax wérut noonu la yonente bi génne ànd ak ñi nangoo dem ñi ànd ak moom ci jullit yi mu génn bésu altine ci njëlbeenug diggiw tabaski di atum juróom benn ci gàddaay gi boo mi ngi ànd ak soxnaam si ñuy wax Ummu Salama lim bi demoon it mat nañu 1,400 ci aw nit ba ñu demee yoruñ ci ay ngànnaay lu dul ngànnaay yi koy tukki te mooy jaasi joo def ci biiru mbaram rek ñooñu nag lañu ànd daal di jóg nag jëm Makka bi yonente bi demee ba ak fa ñuy wax Zul Xulayfa la daal di ràngal am hadiyoom daal di koy màndargaal daal di armal umra lépp rek bëgg nit ñi xam ni xarit taxu koo jëg dafa ñëw ngir siyaare si daal di yónni it ku ko gëstul mbiri Xuraysin ba xam ci luñ nekk ak nuñ jàppe jóg bi mu jóg bi mu demee ba béréb ba ñuy wax Hasfaan ci la ndawam loolu dellu si ni ko man de bàyyi naa girug Kaab ibn Lu'ay gépp ñu dajale mboolem arab yi nekk ci teg te gànn yi te li ñu doggu de mooy xeex ak yow terele Kaaba bi ñu ko lii laa fa bàyyi dante bi daal di dajale saxaaba yi disoog ñoom ni leen lu ngeen gis ndax arab yi waa Xuraysh woo ñu jàppale leen defu leen ne dañu leen a war a doxe gannaaw rek rey njaboot leen fa bàyyi yëpp bu yàlla dogalee ñu dellusiwaat loos yu ñu takk dañuy dem maanaam dootuñu doon nit ñu complété wala luy seen xalaat wala dañoo war a dem rek aji ku dox suñu digganteeg ne bi ñu xeex ak moom ba yàlla dogal ñu dogal suñu digganteeg moom Abubakar moo jël kàddu daal ni yàlla ak yonante bi day xam waaye gannaaw dañoo jógoon ngir umra si jógoonu ngir xare si daal li ñu waroon def mooy nan jawali Kaaba ga rek umra ji ku dox suñu digganteeg moom nag ñu xeex ak yow ba yàlla dogal ci la ci doon xalaat boobu la Abubakar joxe yonante bi daal di ci ànd kon bismillah kon nañ jóg def na waaye fekk Quraysh it bi ñu déggee ni yonente bi génn na mi ngi ñëw dañoo daal di def benn assemblée nationale ñoom itam waxtaan ba ñu waxtaanee dogu ci ni Kaaba gi moom duñu leen may ñu ñëw fi dogu ci ni daal dañ leen di tere ñu agsi ak nuñ ko mën a defee léegi nag ginnaaw bu yonente bi dogoo ci bàyyi kon kaw yee jàppale Quraysh ci ni kon léegi li ci des kon mooy nañ jawale rek jéem a aji lu ñu ci fekk nu ci am benn waay bu bokk ci giir Bani Kaab ñëw fekk ko foofu yi moom yonente bi ci béréb bi ñuy wax Zid waaw ñëw fekk yonente bi foofu yi mu nekkoon ni ko waa Quraysh dajale nañ seen mbooloo ba ña nga ci béréb ba ñuy wax Zituwa ni ko Xaalid ibnu Walid képp ànd naag lu mat 200 gawar ñu ngi taxaw ci béréb ba ñuy wax Kuraaxul Xamim ngir fas yéene kenn du leen farom bu jàll te yoon woowu Kuraaxul Xamim mi ngi nekk ci yoon wi ñuy jaar pour egg Makka Xaalid bi mu taxawee ba ñaari armo yi jàkkaarloo léegi foofu yi waxtu julli tisbaar jot biñ demee bay waaj a julli Xaalid ibnu Walid programme boobu jëbloogul ma nga ci biir yëfa mu programme ni day bàyyi ba ñuy julli rek mu bett leen ak doole faagagal leen waaye bi mu programme loolu far yàlla wàccee àtte julli ragal salaatul xawfi léegi bi àtte boobu wàccee rek occasion boobu Xaalid jàppoon daal di koy rëcc julli ragal moom la alquran wax ni wa iza kunta fihim fa aqamta lahum salata faltaqum taifatun minhum maak ko bu fekkee ne danga nekk ci sa biiri noonu war a julli boo taxawalee julli na am kuréel bu ñëw topp ci sa gannaaw te beneen kuréel bi dem jaakaarloo ak noon ya ngir aar leen booy fa julli googu bu fekkee julli ak ñeenti rakkaa dañuy julli yonente bi day jiite
julli ñaari rakka bu julee ñaari rakka ba taay yu jëkk yi ba jóg taxaw kuréel bi dañuy jóg taxaw daal di àggale ñaari rakka yu mujj yi daal di sëlmal foofu rek lañ maye maa moom mu jëkk sëlmal iliman bu fee bu sëlmalee fekk yonente bi moom mi ngi taxaw fi mu taxaw ñoom dañuy dem jël ngànnaay ya taxaw aar ñii ñoo ñee yoroon ngànnaay ya dikk kabar mu ànd ak ñoom ñaari rakka yu mujj yi bu fee bu sëlmalee ñoom ñu jóg fay seen ñaari rakka loolu mooy salaatul xawf ci ni ko alquran leerale foofu la wàcc ci bi muy dem di xumra boobu loolu bi mu amee nag kon Xaalid xalaat ba mu xalaatoon daal dina koy rëcc dootu mënte am yonent bi wax nañ ne bi mu déggee ñu ne ko waa Xuraysin waaj nañu ngir xeex yow la ne cey waa Xuraysin tuskare ñeel na leen ñoom xare lekk na leen ba ñuy bëgg a jeex te ñu war a bàyyi sama diggante nit ñi bu ma leen gañee bu ma nit ñi gañee lañ bëggoon ci man danañ ko am mooy bu fekkee nit ñi dañ maa rey ñu am lañ bëggoon bu fekkee maa gañee nit ñi ñëw dugg si ci diina ji seen deret mucc seen alal mucc loolu gënutoon ci ñoom fu ma jóg ñu jàkkaarloo ma ne dañuy xeex ak moom te man de lii ma sama borom yónni ba ñu ma ci dara danaa ko taxawal te danaa ci xeex ba lii di dagg daal di joxañ baat bi li fekk sama baat bi ak sama bopp bi tàggate wuñ ko de lii ma sama borom taxawal digal danaa ko taxaw loolu la ci daal di teg daal di jóg nag jaar ci weneen yoon wu bokk teg yoon wi jëm Màkka direct nga xam ne fa la Xaalid ñoom taxaw di ko dogale jaar ci wetu ndijoor gi jëm béréb ba ñuy wax Xudaybiya waaye bi muy dox gileem gi dafa yës bi mu dàqee gileem gi mu jëm wetu Màkka dafa yës nee na ñëpp ne gileemu yonente bi xaswaa u de yës na mu ni leen lii de du aadaam waaye la tëye woon ñay yi ba mënuñoo dugg Màkka moo ko téye xabasaha xaabisul fiili la tëye woon ñay ba duggut Màkka moo téye gileem gi daal di dàq gileem gi mu jëm ci geneen wet mu nangoo dem normal mu xam ne ko lii attab yàlla la mu dogal ci ñoom mu ni nag Xuraysin de tey du ma woo ci benn baat buy jokk ak mbokk te wuyewuma leen ci lu ñu ma woo luy tekki jokk bokk naa leen ci wuy noonu la wëlbatee naaga gi mu dàq jëm wetu Xudaybiya foofii nit ñi aw mar wu tar fekk leen fi bañ ko jàmbatee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu génnee ak bantu fett gi ñu yoroon jox ko benn waaye ne ko demal ca bënn gële mu yàpp teen boo demee nga fett ko ci biir ba mu demee ba mu ko fettee ndox mi dafa fuur ba nit mën naa toog ci tànk loolu di bokk na ci mu'jisaat yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam def ci yoon woowu noonu la Quraysin yónnee ndaw ci ginnaaw ndaw ñuy ñëw ci yonente bi di ko laaj lan mooy sababu dikk duñ dikk lan moo ko sabab mu xabal leen ni leen dafa ñëw ngir ziyaare si Kaaba waaye ñu am ci sikki sàkk rek yónnee ba yónnee rek ku dem doy ko xam ne ko yow loo ci wax rek ndax borom daraja ju ñuy wax Urwa ibnu Mas'ud lañ mujj yónni as-Saqafi muy kilifa ahlu Taif kooku ñëw ci yonente bi ne ko yow Muhammad yaa ngi dajale mboolem xeeti nit ñi ñëw fii ci sa dëkk ngir bëgg leen a faagaagal waaye na nga xam ne waa Xuraysin de doggu nañu ci ni doo leen forcé mukk ci dugg Makka loolu na nga xam tey day giñ naa ci yàlla ne ñii nga am ci ñoom yaakaar ba tax nga dajale leen ñëw fii li ma gën a ragal mooy dinañ la fi bàyyi boo waxee dañuy jeg-jeg wacc la fi dem Abubakar mer ni ko daf koy wax joo xam ni xaw naa nuru aw saaga ndax daf ko wax ni ko kàddu ko xaw a ñàng ni ko nun ñooy bàyyi yonte bi di dem xanaa dangaa dof nee na mu ni cal Umar wa continue di wax ak yonente bi muy wax ak yonente bi mi ngi laal sikkim bi waaye saa bu ko laalee ku ñuy wax Mughira ibnu Shu'ba day dóor loxoom mu rek woon ko lii kenn du ko def ba mu fa jógee nag gis nii ñu wormaale yonente bi ak nii ñu ko jàppe ba mu demee ni waa Quraysh xool leen li ngeen di def man de Muhammad nee ma jóge moo raw Kisra ci biir nguuram moo raw Qaysar ci ak rëyaayam musuma gis benn buur bu amee ab cër ca ak nguuram ni Muhammad amee ab cër ci biir saxaabaam yi ndax du jàpp mel ni njàpp te du xaw nañoo xeex ngir xëccoo njàpp ma di ko raayoo bu ñuy wax ak moom it dañuy suufeel seeni kàddu bu ñu koy xool it dañuy damm seen gis te it gis naa ne li mu leen woo ak njub la ci yéen moo gën ci yéen nangu leen lii mu leen di wax bàyyi ko mu aj te dem ci jàmm te dama leen di laabiir rek te ragal naa ne bu ngeen jógoon bëgg a dal ci kawam it du ngeen ko gañe mukk ci àdduna
bi mu waxee loolu waa Quraysh ni ko déedéet bul wax loolu léegi ren moom duñ ko may mu jàll si mu wàcc li ñuy def daal mooy day dellu ren bu déwénee nag mu mën a ñëw wàcc bi waa Quraysh nekkee ci xalaat yooyu yonente bi am xalaatu yabal fa ndaw wax leen li ko tax a jóg mu dal di jàpp Ousmane muy ndaw Ousmane bun Affan waaw Ousmane dem ci Quraysh wax leen li tax yonente bi jóg ba mu waxee ak ñoom ba loolu dugg seeni xel ñu d'accord ci ñu ne ko yow mën nañ laa may nga wër Kaaba mu ni leen xalaatuma ko te yonente bi wërut mu leen du ma wër Kaaba gi mukk te yonente bi wërut bañ ko fa téye nag yàgg nga fa xaw a yàgg jullit yi ñu siiwal ci biir jullit yi ni dañoo rey Ousmane bi yonente bi déggee ni rey nañu Ousmane mu ni nag béréb bii du ma fi jóge mukk te damaa xeexe ñoom loolu yi moo sabab li ñuy tuddee bayaatu ridwaan yonente bi daal di woo saxaaba yëpp ni leen ngeen ñëw jaayanteeg man ci dee ci xeex ak yéefar yi ba jeex ci takk ñoom ñëpp ñu jaayanteeg moom muy junni nit ak ñeent téeméer ba mu des kenn képp jaayante te kooku dafa mel ni ab naafiq la ñu doon jaayante ci ron ak garab bu nekkoon foofee am na kenn ci ñi ko fekke woon koo xam ne dañ ko laaj ne ko ana lu ngeen jaayante woon ak yonante bi ca bisub Xudaybiya mu ni ci dee lañ jaayante woon ak moom mu wax ni dañoo jaayanteeg moom ci duñ daw te loolu mooy dañuy xeex ba ñuy gañe mbaa ñu rey leen ba mu jeex tàkk jaayante googu yi moom la alquran tudd ni laqad radiyallahu anil muminina is yubayi'unaka taxta shajarati fa alima ma fi qulubihim mooy mboolem jullit yooyu jaayante woon ak yow ci ron garab gi de yàlla gërëm na leen nga xam ne seeral na leen seen gërëm ñoom ñi tuddee ahlu bayaati ridwaan bi jullit yi préparé pour xeex far ñu dégg ñu ni kat Ousmane kenn réyu ko far ñu am diir bu gàtt Ousmane agsi léegi nag ñu war a doxale ay waxtaan ci diggante yonente bi ak Quraysh ñaari kuréel yoo war a am waxtaan ba xam lu ñuy dëppoo ci ay wax waa Quraysh yónni ndaw lu ñuy wax Suhayl ibn Amr mu ñëw di ko gaaral sart yi nga xam ne moom la ñu bëgg a doxee ak moom muy ñeenti sart ba ca jëkk mooy nañu wéer ngànnaay yi bàyyi xare bi diiru fukki at ndax nit ñi mën a dellu ci seen commerce jàmm mën a am bu ñaareel bi mooy ku jógee ci fii ci waa Quraysh ñëw jébbalu si ci yow da nga koy delloo si te koo xam ne weddi na sa diine murtat ba del si ci nit doo ko topp si bu ñetteel bi mooy at mii moom doo ci duñ nangu nga dugg si da ngay bàyyi ba déwén nga door aj si boo defee bu déwénee booy ñëw dana fekk ñun ñu waajal ko ba génn bàyyee la Màkka nga wét may nañ la fi ñetti fan yoo xam ne da ngay aj def li nga bëgg def ñeenteelu sart bi mooy ku bokkul ci waa Quraysh nag bu bëggee dugg ci biir kaaraange Muhammad ànd ak moom ci aw neexit ak naqar mën naa nekk ku bëgg a dugg ci kaaraange yi Quraysh di ànd ak moom ci lay neex ak lay naqar mën naa nekk léegi ñeenti sart yooyu moom la ñuy tuddee sulhul Hudaybiya yépp yent bi accordé ko mu doon mbir mu réeré ci xolu jullit yi dis ci ñoom bañ doogu sax ci ni lii daal war nañ cee waxtaan ak yonente bi ndax jàpp nañ daal li ay njuumte la ndax bokk na ci lañ ko wax dañ ko ne waaw ku jóge ci yéefar yi ñëw dugg si ci dini islam ji nan la ñu koy delloo ci yéefar yi yonente bi ni leen ak it maanaam ki nga xam ne dafa dawee ci noonu murtad dem ñu bàyyi ko loolu daal jaaxal na leen ci seen xol ne yonente bi ni leen képp koo xamante ne dawee na fii fi ñun dem kooku yàllaa ko sori fa afaadahullah képp koo xam ne nag jógee na foofa ñëw bu ñu ko delloo mi ngi ci loxol yàlla te yàlla dina ko won bunt bu mu jaar mu ngi leen ki ñu delloo ñun yàlla dina ko won bunt bu mu jaar ki dawee fii fi ñun dem murtad dellu nag kooku yàllaa ko sori noonu la Omar bokk na ci ñi ci gënoon a jaaxle ci xalaat yooyu ba dem na ci Aboubacar won ko naqar wu mu am ci sulxu bi waaye ba mu waxee bu bàyyi Aboubacar ni ko na nga xam ni kii kat yonente bi yàlla la te doom mooy ndigalul yàlla lu mu def rek yàlla ko ko tey yàlla dana ko jàppale mu jógee fa dem ci yonente bi sama wax ak mu lu mel ni la mu wax ak Aboubacar yonente bi ni ko jaamu bi yàlla laa di yonente bu mu yónni te du ma juyoog ndigalam te du ma sànk li yooyu tontu jàllee la yonente bi woolu Ali ibn Abi Talib ngir mu bind sart yi dox diggante ma waa Quraysh ni ko bindal bismillahi rahmani rahim Suhaylu
dogale ko ni ko déedéet doo bind bismillahi rahmaani rahim ndax waa Quraysh xamuñu lu dul bismika allahumma loolu daal ngay mën a bind waaye bismillah daf ko léegi mos jullit yëpp daal di yuuxu ngir taral googu muy taral ci kaw yonente bi ni aliyun bindal bismika allahumma ali bind bismika allahumma mu ne ko bindal haza ma saalaha alayhi muhammadu rasulullah lii mooy li muhammad yonente bi yàlla bi yéwénoo ak suhaylu dogalewaat ko ni ko déedéet doo bind rasulullah ndax bu ñu xamoon ni yàlla la yónni duñ xeex ak yow te duñ la tere kaaba waaye bindal sa tur ak sa turu baay rek muhammad ibn abdullah ji nga xam ne yonente bi ne aliin faral rasulullah ji waaye loolu bis ci aliin lool yonente bi laaj ko mbind mi faral ko boppam ni ko bindal hada ma saalaha alayhi muhammad ibn abdullah suhayl ibn amr ni ko bindal lii mooy li muhammad ibn abdullah yéwénoo ak suhayl ibn amr ci loolu yàlla wàccee ci ak wax yu di dal ci kaw yéefar yi ci soppaxndiku googu di tagg it yonente bi ak jullit yi ci seen rafetul jikko mooy aaya bi wax ni is jaala alladina kafaru fi qulubihim alhamiyata aljahiliya fa anzala allahu sakinatahu ala rasulihi wa ala almuminin wa alzamahum kalimata altaqwa wa kaanu ahaqa biha wa ahlaha aaya boobu dafa wàcc ngir tagg yonente bi ci melokaan yooyu di dalit ci kaw yéefar yi ci seen dignité boobu ñuy wate waaye ginnaaw buñ bindee sart yi ba mu àgg daanaka bi mu daf na àgg rek la am ku ñuy wax Abu Jandal ku ñëw di dugg si ci biir jullit yi ndax dañ ko téyewoon ca Makka terewoon ko gàddaay te doom yi kii ñu doon fasanteel ko rek la muy Suhayl doomi Suhayl la léegi bi Abu Jandal ñëwee yonente bi ne ko dañoo siñeente ak ñoom kóllëre te duñ leen war kon fokk da ngay jéem a dellu ba tax na dafa dellu mu ne ko da ngay dellu te muñ bi ñu bindee sart yi ba noppi nag yonente bi daal di digle ni kon umra bi ñu armaloon kon na ngeen daal di yeeweeku mooy na ngeen fecc ko yeeweeku ci umra rek mooy nañu wat seeni bopp te dem aji te ray seeni xaj yu yéen indi woon waaye njàqare loolu leen ci dikkal ak jaaxle guñ jaaxle daal nga xam ne daanaka seeni xel nanguwut rek sulxu bi tax na yeex nañoo topp ndigal loolu yi ba yonente bi jógee fa dem ci soxnaam su suñu Ummu Salama daal di ne ko jullit yi alkunu ndax digal naa leen te defuñu waaye soxna si ku rafetum xel la dani ko waaye dangaa bëgg ñu def li nga digle rek mu ne ko mu ne ko da ngay génn te bul wax ak ñoom dara génnal rek boo demee nga rey nga wat sa bopp te rey sa li nga war a rey mu daal dem ba mu defee noonu rek ba jullit yëpp daal di jóg gaaw rey seeni hadiyu daal di watu bi loolu jàllee bañ nekk ci biir sulxu bi am na ku ñuy wax Abu Basir Utba ibnu Usayd mu jëkk daw ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am dawee ñëw ngir jébbalu si waa Quraysh yónnee ñaari gaañ ñu di ko topp si ñu ko topp see ni ko li ñu siñente woon mooy ku daw ñëw ci yow da nga ko yebalaat yonente bi daal di koy digal ni ko da ngay dellu ànd ak ñaar ñi di la jël si waaye moom tam mu jóg ànd ak ñoom bañ demee ba tolloo fa ñuy wax Zul Xulayfa la wadd dal ci kaw kenn ki ray ko ba mu ko rayee ka jël daw léegi mu dellusiwaat ci yonente bi ni ko kóllëre gi nga seqoon ak ñoom def nga ko waaye nag man mucc naa ci ñoom yonente bi ne ko waaye nag Madina moom du ma la may nga sax fii ndax loolu firi kóllëre lay tekk ci man kon da ngay dem feneen fudul fii ci Madina mu jógee fa dem ca yoonu Sambo fa nga xam ne commerce Quraysh fa lay jaar mu toog fa am yeneen jullit yoo xamante ne dañoo jébbalu woon ñu delloo leen mënuñoo dellu Màkka mënuñoo dikk Madina ñu dem ñoom itam toog foofu fa kooka bañ doon fa mbooloo bañ fa doonee mbooloo nag Abu Jandal moom yi nga xam ne dafa ñëwoon bàyyam delloo ko moom tam daal dem fekk leen bañ fa doonee mbooloo daal di wax nag ginnaaw waa Quraysh ñoo nu teree nekk ci suñu mbokk jullit te ñoom buñ fa nekkee dañuy gën a xatal kon commerce mu fi jaar jóge ci ñoom léegi suñu cër ci dund dana ko jël ci ñoom loolu moo waral ñu toog fa commerce mu fa jaar ñu nangu ko léegi rey ñooñu mbaa ñu xeex ba waa Quraysh ñoo mujj yónnee ci yonente ne ko dañoo bëgg nga dimbale nu jël ñi lekk te sart boobu dañoo bëgg nga dimbale nu sart boobu ñu dindi ko muy ku ñëwati léegi daal mën nga ko téye yonente bi d'accord ak ñoom ci loolu kon ñooñu li yonente bi waxoon kooku ne képp ku jógee fii ku ñëw ci noonu ñu delloowaat ko it yàlla dana ko
moo koy jàppaleel boppam ba woon ko yoon kon ñooñu yoon woowu leen yàlla woon bañ mucc ci coono yi leen yéefar yi waroon di sonal ba yéefar yi ñoo mujj woo yonente bi ci dindi sart boobu lay ginnaaw sulhul Hudaybiya googu la aaya bi wàcc inna fatahna laka fathan mubinan li yaghfira laka allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar ba bi aaya boobu wàcce sax am ñu ne yonente bi ndax lii ak fathu la mun leen waaw giñ naa ko ci yàlla mi yor sama bakkan ni ak fathu la nit mën naa yéemu ci lu tax yàlla tudde sulhul Hudaybiya muy ak fathu te booba dugguñ Màkka xeexuñ umra bañ bëggoon defuñ ko ba noppi mu ne ak fathu la waaye ku settantal fathu gi mu ko tudde te ginnaaw bi mu daataan mat ñaari at képp la fathu Màkka am te it mi ngi sababoo ci sulhu bii yooyu yëpp ku ko boole da nga xam ni sulhul Hudaybiya dëgg mooy dëgg fathu bi sax moo tax Ibn Mas'ud daana wax ni yéen fathu Màkka ngeen tuddee ak fathu waaye nun de sulhul Hudaybiya la ñuy jàpp ni mooy fathu bi dëgg ndax li tax mu doon fathu bi dëgg bi ñu siñeente sart yooyu ñu siñeente ñu fekk fukki at duñ xeex nangam ba tëral ko ba noppi diir boobu nga xamante nit ñi kenn ku ne am nga sécurité ci sa bopp ñuy daje di waxtaan diirub loolu lu ci ëpp ñaare boroomam xel muñ giseel ba waxtaan ak moom ci diin rek dana dugg si ba diirub sulhul Hudaybiya diir bi mu amee ak fi ñuy fatoo Makka lu ëpp mbooloo mi nekkoon ci islam dugg nañu ci biir diine ci kaw waxtaan ak diisoo ndax li ciy joxe ab tegtal mooy sulhul Hudaybiya yonte mi ngi àndoon bi neen ak ñeent téeméer gannaaw ñaari at la fatu Makka am te bi muy dem yóbbaale na fukki junni nit ñu xamee ci ni kon sulh bi li mu indi ci dugal ay nit ci islam moo ëpp doole li guerre daan dugal kon fatu gi ko yàlla tudde ak fatu dëgg la ñu gisa ci ni kon sart yooyu li muy diis yonente bi nangu alquran tuddee ko ak fatu te gisaguñ benn man rek ak naqari gi naqari woon jullit yi te mboolem danañ ci naqari woon ginnaaw bi saafarawu na bañ gis la yonente bi jublu woon yëpp buñ ko boolee danañ ci xamee ni alquran ak wax yu la ko bàyyi ko ci yàlla waaye du xalaat doomu aadama léegi nag bi yonente bi jógee foofu ci Hudaybiya nag la tàmbaliwaat beneen doxin bu bees te mooy islaam yàlla daf ko wax ne ko ma arsalnaaka illa kaafatan linnaasi bashiran wa nadiran walakinna aksara naasi laa ya'lamuun boo xamale ne ko nag dañ laa yónni ci nit ñëpp it lañ la yónni loolu moo waral buur yi mu jamonoon teeloon mu bind leen ay bataaxel di leen woo ci diini islam bind na lettre ci buuru Rom yónni fa ku ñuy wax Dihya al-Kulabi lettre ba mi ngi tëdd nii bismillahi arrahmani arrahim min muhammadin rasulillah ila hiraql azimi rom mu ni lettre bi mi ngi bàyyi ko ci muhammad mi yonente bi yàlla jëm ci hiraql mi doon kilifa Rom salaamun ala man ittaba al huda mooy maa ngi nuyu képp ku jaar ci yoonu njub ñu ko amma baadu fa inni ad'uka bi di'ayati al islam léegi nag maa ngi lay woo ci woote islam aslim taslam yuutika allahu ajraka marratayn jébbalul boo ko defee da nga mucc te yàlla dana la fay sab yool ñaari yoon ngir li nga war na am ci nguur gi doo ko ñàkk te dana la fay ëllëg ni ko fa in tawallayta fa innama alayka ismul arisiyina ni ko bu fekkee nanguwoo li ma lay wax nag bàkkaarub mbooleem surga si la topp yaa ko gàdduwaat daa ciy teg aaya bi wax ni yaa ahlal kitaabi daal ni yaa ahlal kitaabi taalaw ila kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum allaa na'buda illa allaha wala nushrika bihi shay'an mooy yàlla dafa wax yonte bi ne ko neel yéen ahlul kitaab kaay leen wisi ma ci benn baat boo xam ne maa ngi yéen a ci yem muy ñu bañ a jaamu kenn ku dul yàlla te bañ ko boole dara bataaxel boobu la bind buuru Rom wax nañu ni bi bataaxel bi àggee dafa wax ni ndax xam nañu ci dëkk bi ñenn ñu dëkkee ci réewi arab yi ñoo xam ne xamante nañoo kii di woote yonente bi bañ waree fekk Abu Sufyaan ñëwoon fa ànd ak mbooloo mu bokk ci Qurayshin doon dox si wàllu commerce ba ñu leen woon leen yéen dëkk foofa ñu ne waaw ñu woo leen buur bi moo leen soxla biñ ñëwee buur bi laaj leen ni leen kii di woote ak yonent ana kan moo ko gën a jege ci ak mbokk ci yéen Abu Sufyaan ni ko man mu woo ko ni ko ñëwal mu ñëw mu ne ko nu aw askanam demee ci yéen
mu ni ko askan bu baax la fa am maanaam si ña fa gën la bokk mu ni ko ndax am na kenn ku mas a woote lii mu woote nii ci aw askanam Abu Sufyaan ne ko déedéet mu ni ko ndax daa ngeen ko tuumaal aw fen ndax daana fen xam ngeen ci moom ay fen Abu Sufyaan ne ko déedéet mu ni ko ndax ay baayam ak i maamam ndax buur da cee amoon Abu Sufyaan ne ko déedéet mu ni ko ña ko topp mooy surafaa uya wala ña gën a néew doole ci nit ñi ñoo ko topp Abu Sufyaan ne ko ña gën a néew doole ci nit ñi ñoo ko topp mu ne ko dañuy dolli ko wala dañuy wàññi ko mu ne ko dañuy dolli ko mu ne ko ndax gis ngeen kenn ku dugg ci dina ja mu jàgg mu mere ko bàyyi Abu Sufyaan ne ko déedéet mu ne ko ndax dana war kulere da ngeen gis muy firi kulere Abu Sufyaan ne ko déedéet jamono bi ñu toll nag xamuñ ci moom firi kulere jamono bi ñu toll nag am nañu kulere guñ dox ak moom guñ seq ak moom xamaguñ lu mu ciy def waaye xamuñ woon ci woon firi kulere buur bi ne ko ndax xeex ngeen ak moom Abu Sufyaan ne ko waaw mu ne ko seenub xeex ak moom nu mu demee mu ne ko dañ koy seddoo rek Isaa moo ñu gañ Isaa ñu gañ ko mu ne ko lu mu leen di digal mu ne ko li muy wax daal mooy jaamu leen yàlla te bu leen ko booleeg dara li sunuy bàyyi daan jaamu xërëm yi daf nu koy tere di digle julli ak dëggal ak fegu ak matale kóllëre ak matale ak dël bu dële nga fonk leen ni ko yii daal lay faral di wax ni moom lay digal leen wax nañu ni bi Abu Sufyaan waxee loolu ba noppi dañu ko léegi laaj naa la nga wax ne ci ña fa gën a askan la bokk laaj naa la ndax dafa am ku jëkk a woote lii ci aw askanam nga ni déedéet bu fekkoon dafa am ku ko fa jëkk a woote damay xam ne nit kuy toppandoo ku jëkkoon a woote dara képp la laaj naa la ndax xamoon ngeen ko ci ay fen nga ni déedéet te nit mënta bàyyi fen diggante ak nit ñi ba noppi di fenal yàlla laaj naa la ndax bu ay baayam buur da cee amoon nga ni déedéet bu fekkoon ne buur am na ci damay jàpp ni nguuru ay baayam rëcc rek mu bëgg koo toppatawaat laaj naa la ndax sharif yi ñu baax ñi maanaam kilifa yi nit ñi ñoo koy topp wala way néew doole yaa koy topp nga ne way néew doole yaa koy topp te yonent yi fi ma sa jaar yëpp yéen ñu néew doole ñi ñoo leen di jëkk a topp laaj naa la dañuy dolli ko wala dañuy wàññi nga wax ne dañuy dolli ko leerut ngëm it noonu la demee ak ngëm yàlla bu duggee ci xol bi léegi dañuy dolli ko waaye du wàññi maanaam yonent yëpp ni ñu tàmbalee mooy seen mbir day tuuti ci njëlbeen gi waaye day dolli ko ba muy àgg fa mu war a àgg laaj naa la ndax kenn dana ca bàyyi ko di mer di murtat di dem nga ni déedéet leerug ngëm it noonu la mel kum xas jaxasoog sam xel sax xol du xalaat di ko fa bàyyi di ko woon gannaaw laaj naa la dana war nga ni déedéet ab yonent du war laaj naa la ndax xeex ngeen ak moom nga ni waaw ma laaj la nu xeex bi demee nga ni dañuy gañe ndi ko gañe yonent yëpp foofu lañ jaaroon laaj naa la lu mu leen digal nga wax da leen digal jaamu yàlla képp bañ a bokkaat léegi moom lii mooy li yonent yi daan digal lii ngeen wax daal bu wéree xiraq leen ni leen ni Abu Sufyaan lii nga wax bu wéree fii ma teg sama ñaari ndëgg yi tey dana ko mos a moom ndax mu nekk ci dëgg foofu la tàggoo ak ñoom moom buur boobu léegi nag noonu mu yónnee bataaxel boobu kon dama ko ne cuqe ci biir bataaxel yi rek ndax loolu mu wax ci bataaxel boobu rek bataaxel yi mu yónnee waat it maanaam mu demee noonu la ca wax yónnee na ku ñuy wax Abdullah ibn Xusaafa mu yónni ko ca Kisra ibnu Hurmuz Kisra moomu dafa xottite bataaxel la dégg nga yonente bi daal di ñaan ni yàlla na ko yàlla xottite waaye biir bu gàtt la nguur ga tasaaroo mu yónni Jaafar ibn Abi Talib ci buuru Éthiopie ci Najaasi moom dafa mujj jëbbulu ba bi mu faatoo yonente bi moo toog foofu ci Madina jullee ko noonu la yónnee ci buuru Misra ñu di ko wax Muqawqis waaye Muqawqis moom ba mu ko jàngee bataaxel moom itam daf ko yónnee ay hadiya yónnee na ko ñaari jaam yu jigéen yoo xam ne jigéen bi ñuy wax Mariyatul Xibtiya te moo jur doomam ji ñuy wax Ibrahim ci ñaari jaam yooyu ko kilifa Égypte gi yónnee woon ci la bokk yónnee ko yeneen hadiya nag yonte bi yónnee ab bataaxal ci ki ñuy wax Munzir ibnu Sawa moo doonoon attekatu Bahrayn kooku it dafa jëblu li mu jëbloo it bind yonte bi lettre ni ko fii nag dama fee nekk ak ñoo xam ni ay nasaraan lañu ñenn ñi ay yahud lañu ñenn ñi ay majus lañu waaye yonte bi jox ko ndigalul mu yor atte bi atte ko ci atte bi islam ku ci nangoo jëblu ka ci nangu wute jëblu nag nañu koy laaj lempo mu di ko fay mu tëralal ko ab atte mu kon ne noonu la yónnee ci ku ñuy wax Hawza ibn Ali te mu nekkoon Yamaama noonu la yónnee ku ñuy wax Haris ibn Abi Shamir al-Ghassani mu yónni ko moom itam mooy ke nekkoon Dimask moom itam yónnee na ci ab lettre buuru Amman yonte bi yónnee na ko ab lettre kon bataaxal yi mu yónnee yëpp nag daanaka max naa yi noonu waaye néew na ci nag ku jébbalu ku ci lu ñooñu ma tudd rek li ci daanaka amul ay résultats yu leer dara la kon ginnaaw bu
Xudaybiya jàllee ba yonte bi bind bataaxal yooyu ne ko ci buur yi jamonoonteel li nga xamante ne mooy ay xasawaat yu fi doxaat ba tey moom itam résultat yu leer daanaka amoo waaye jaar rek moom itam danañ ci jaar tudd ko xaswatul Gaaba am na ci diggante bi ak xareb fa ñuy wax Xaybar mooy yahud yi nga xam ni ñoo dajale woon kuréeli Màkka ak ci arab yëpp ba sababoon la ñuy wax xaswatul Ahsaab bu ñu weesu woon ci ginnaaw muy xaswatul Xandaq waa Xaybar ñii ñoo ko sababoon ñooy ñi nga xam ne it ñoo demoon ca Bani Qurayza waar leen bañ firi kóllëre gi ñu seqoon ak yonent bi war ko loolu li ma waral bi jullit yi demee ba noppi ci mbirum Quraysh nga xam ne am nañ ay kóllëre yu war dox seen diggante fukki at yoo xam ne xeex du am ñu jóg nag ngir régler mbiri tooñkat yooyu itam mooy waa Xaybar yonent bi muy jóg jëm ci Xaybar la wax ni ku bëggut a xeex nag bul ma topp waaye mbooleem ña demoon ca xumratul Xudaybiya muy junni nit ak ñeent téeméer ñoom ñëpp ànd nañoo moom dem ci biir situation yooyu ci la kooku ñu wax Abu Hurayra saxaaba gi boobu ñu wax Abu Hurayra ci situation yooyu ci la jëbaloo Xaybar dañoo sange woon dañoo yoo xam ne dañoo am ay sange yu ñuy sange wu ca biir mu mel ni dañ ko xaajoon ñaari xaaj am na ci xaaj boo xam ne juróomi sange nga ca biir muy sangees fa ñuy wax Naim ak sangees ka ñuy wax as-Saab ibnu Muaz ak sangees ka ñuy wax Xulaatu Zubayr ak sangees ku ñuy wax Ubay ak sangees ka ñuy wax an-Nizar kon juróomi sange yooyu mooy benn xaaju Xaybar bu ñaareel bi ñetti sange ñoo ci nekkoon muy Xisnul Qumus ak Xisnul Watih ak Xisnul Salalim am na yeneen sange nag yu dul juróom-ñett yooyu waaye yu ndaw la woon yoo xam ni agguñ ci dëgëraayu sange yooyu amuñ it kàttan gu toll ne boobu ñu ñam xeex bi dëgg-dëgg nag mi ngi amee ci sange su jëkk si xaaj bu jëkk boobu mu jëkk tudd boobu nga xam ne juróomi sange ci nekk waaye xaaju ñaareel bi sax jëkk yonante bi di xare ñoom dañoo def istislaam te mooy dañoo joxe seen bopp kon sange si jullit yi jëkk a song ci sange yooyu mooy sanges Naim teg ca as-Saab ibnu Muaz teg ca Xulaatu Zubayr teg ca Xulaatu Ubay teg ca Xisnul Nizar noonu lañ ko fatxoo benn par benn ba yooyu yëpp dugg si ci loxol yonante bi sallallahu alayhi wa sallam xaaj ñaareel bi moom daf leen a cercle rek ñu ak ragal dugg leen ñu daal di ñëw def musalaha ak moom ni ko da ñuy bàyyi suuf si di xaaj alal ji di la ko jox di la jox genn wàll gi da nga bàyyi na fi ñu yor ko yonante bi dëppoo ak ñoom ci loolu sange sañuy wax Fadak nag ak Waadil Xuraa ak Tayma ñoom ñëpp it dañoo ñëw musalaha ak yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ci lu ab xeex di fa am moo tax yonante bi dellu Madina kon xasootu Xaybar noonu rek la demee li des ci xare yi nag ak yabal yi soldat yi mu doon yabal jëkk Fathu Makka ni ñu ko mën a gàttale mooy nii xaswatu Zaati Riqa am na ñooñu daanaka ay kaw-kaw lañu rek yu nekkoon ay sàmm foofu yi di def yi saa jurub nit ñi dina génn di sànni ñu géer ko daal duggaat ci biir doj yi ñu yonente bi dafa jóg dem dal ci seen kaw ray ñeneen ña ca des làqute ji daanaka moom itam doon lu kii loolu ba ca des mooy Xaalib ibnu Abdillah yonente bi yabal na ko ci Banil Muloox ca fa ñu wax Xadit yabal na it Omar ibnu Xataab ca fa ñu wax Turba ci weeru Shaabaan ci atum juróom-ñaar ci gàddaay gi boobu mi ngi ànd ak lu mat fanweeri nit yabal na ka ñuy wax Bachir ibnu Saad ci Bani Murra Xaalib ibnu Ubaydillah al-Laysi mu yabal ko ci weeru koor ci atum juróom-ñaareel ci Bani Awaan ak Bani Saalaba ci xare boobu ci la Usaama rayee kañ ñuy wax Murdaas ibnu Nahbak gannaaw bu mu waxee laa ilaha illallah te biñ ko wax yonente bi ne ko kooka gannaaw bu mu waxee laa ilaha illallah la ko Usaama rey mu naqari yonente bi lool ba mu feeñ ci jëmmi kanamam mu ne ko ndax gannaaw bu mu waxee laa ilaha illallah nga ko rey mu ne ko waaye da ko wax ngir muslu mu ne ko tee nga woon a xar ab xolam ba xam lu ca nekk ci biir loolu dis ci moom gan ci rey gi mu rey nit ginnaaw bu mu waxee laa ilaha illallah ak donte da ko wax ngir ragal sax dañ ko war a bàyyi Abdullah ibnu Rawaha yonente bi yabal ko Xaybar ci weeru Sawaal ba tey ci atum juróom-ñaareel Bachir ibnu Saad mu yabal ko Yaman
ku ñu wax Abi Hudud al Aslami mu yebal ko fa ñu wax al Ghaba kon loolu ay saraaya la yoo xam ne dafa dox ci diggante sulhul Hudaybiya ak fathu Makka ca déwén sa nag la yonte bi jóg dellu Makka ngir mottale umra googe nga xamante ne moom la doon def tañ waxanteeg moom ne daf koy bàyyi ba déwén ca déwén sa bi mu ñëwee waa Makka génn dem ca bitti yonte bi am fi ñetti fan wër Kaaba gi ànd ak jullit yi gannaaw bi mu jógee ci umra googu nag ba tey yabalaat na sariyab ku ñuy wax Abil Awja mu yabal ko ci Bani Salim Ghalib ibnu Abdillah mu yabal ko Fadak Kaab ibnu Umayr mu yabal ko ca fa ñuy wax Zaatu Atlah Shujaa ibnu Wahb mu yabal ko ci Bani Hawazin yu ñëpp ay yablal yoo xam ne daanaka amul ay résultats yu leer la ndax ñenn ñi dañuy dem ba àgg ñooñu daw dugg ci biir daje rek laxtu yi tax xareb Mu'tata ci diggante boobu la am la ko sababit mooy yonente bi dafa yebal ku ñuy wax Xaaris ibnu Umayr al Asdi mu jox ko bataaxelam mu jëm ci kilifa Busra ku ñuy wax Shurahbil ibnu Amr bokk ci waa Gassaan dogale ko rey ko te Shurahbil moomu mi ngi nekkoon ca Balqa nekkal fa kilifa Qaysar ma doon kilifa Rom moom la fa nekkaloon xam ci atem la ndox mu jàpp ndawul yonente bi yeewu ko yóbbu ko rey ko loolu nag dis ci yonente bi lool bi mu diisee ci moom gan mu waajal ab arme boo xam ne mat na 7 junni nit daal di jiital ku ñuy wax Zayd ibnu Harisata daal di nag na Zayd yor drapeau bi jiitu bu ñu ko reyee na Jaafar ibnu Abi Talib jiitu bu ñu ko reyee na Abdullahi ibnu Rawaha jël drapeau bi bu ñu ko reyee nag na julli di tànnal seen bopp ku leen di jiite mu mel ni nubuwa gi rek feeñ na foofu ndax noonu mu leen tagalee ak noonu mu waxee ne bu ñu reyee kii na kii jël noonu la ñu leen tagalee rey leen kenn par kenn bañ jeex ndax yente bi mu leen yabalee la leen dénk ni leen nag na ngeen dem ba fañ reyee sama ndaw lii muy Xaaris ibnu Umayr ngeen woo ña fa nekk ci diine islam bu ñu leen wuyoo baax na bu ñu leen wuyuwut ngeen xeexal ñoom daa leen dem leen xeexi ci yoonu yàlla xeexi leen nag ku wedd yàlla waaye nag bu leen wor bu leen soppi seen i jikko bu leen rey xale bu tuuti bu leen rey jigéen bu leen rey am màggat mu jax tàkk képp ku beru ci ab bérébam di jaamu it muy xeeti labbe yi na ngeen leen bàyyi bu leen dagg ak garab bu leen mabbu ab tabax yëpp tere na leen ko moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu doon lu am solo ci ay jàngale léegi ñu daal di jóg daal di dem ba àgg ci béréb bu ñuy wax Maan ci suufu Saam waaye foofu lañ dégg ni Hiraql mi ngi ci béréb ba ñuy wax Maab ci suufu Balqa ànd ak lu ma téeméeri junni nit ci waa Rom mboolem giiri arab yi nekkoon foofu muy Laxm ak Jusaam ak Balqin ak Bahra ñoom itam dajale lu ma téeméeri junni nit jullit yi bi ñuy jóg 7 junni nit lañ yaakaaruñu woon moos ni danañu daje ak arme bu tol nii ay 200 junni nit ci 7 junni nit loolu xet na ko yooyu amul jaaxle ni kon nañ taxaw nag nañ def ndànk ndax 200 junni nit moom 7 junni nit ñu xaar ñoom ñu ne luy pexe ñun nañ bind yonente bi leetar bu ñu ko bindee leetar benn mu dolli nu mbooloo wala mu jox nu ndigal lu mu digal ñu xam ne loolu la mu digal waaye Abdullah ibn Rawaha ne déedéet yéen li ngeen di bañ moo leen tax a jóg te mooy dee ci xare ñun bi ñuy xeex xeexuñu ngir mbooloo mu bari xeexuñu ngir mbooloo mu bari dañuy xeex ci diine ji mu yàlla yónni ku ci dee dem àjjana loolu mun tax jóg waaye li ngeen di ragal mooy li ngeen bëgg ngeen a dee ci xare te bëgg leen a jàkkaar lu mu noonu loolu lu muy tekki waaye ñoom ñëpp ñu far d'accord ni kon nañ dem xeex rek foofu lu ci yàlla dogal ñu xam waaye ndeysaan noonu la ñu xeexee ñu rey Zayd ibnu Haarisa Jaafar ibnu Abi Talib jël drapeau bi ñu rey ko Abdullah ibnu Rawaha jël drapeau bi ñu rey ko léegi ba drapeau bi daanu ci suuf daanoo ku ñuy wax Saabit ibnu Arqam jël ko mi ngi bokk ci Bani Ajlaan bi mu ko yëkkatee ni jullit yi kon waxtaan leen ba xam ku ngeen di jiital mu yor drapeau bi ñu ne ko teen ko yor mu leen de du ma ko man léegi ñu dëppoo ci ni kon nañ ko jox Xaalid ibnu Walid Xaalid ibnu Walid moomu bi mu jëlee drapeau bi xeex na xeex bu metti wax na ni damm naa lu mat juróom-ñeenti jeesi damm na ci sama loxo ci bés boobu waaye njàmbaare boobu yëpp nag teewul xel daal nanguwul 7 junni nit di jàkkaarloo ak 200 junni nit buñ gañe woon nit da leen di bett waaye xel nanguwul loolu
loola tax Xaalid feeñal ci ak nite ak yeewute muy première bis bi moom doxal na ak njàmbaare ba ngoon jot waaye bisu ñaaral bi mu soppi arme bi ni mu ko programme woon ña féete woon gannaaw mu féete leen mu ñëw ci kanam ñi féete woon ndijoor mu yóbbu leen ci càmmoñ ñi féete woon càmmoñ mu yóbbu leen ci ndijoor ñi féete woon kanam dem ca gannaaw bi waaroom seen arme bi noonu mu soppi ko dañoo am tiitaange yoo xam ngir jàpp ñi dañu leen a dolli mbooloo biñu jàppee loolu ba tiitaange jooju dugg seen xol Xaalid jiite arme bi ba noppi nag di arrière ndànk par ndànk di arrière waaye bi ñuy arrière bëgg a arrière ak jullit yi bañ rocc ko ndax buñ jekk-jekki woon daw dana dis ndax danañ leen dàq te buñ leen dàqee buñu yaxee kenn du mucc waaye def na ci ak yeewute di arrière waa Room it ñemewuñu leen a topp si ngir dañoo ragal ni pexey xare la rek noonu la Xaalid arrière bañ dem seen yoon dem ñibbi Madina maanaam mucc googu kon Xaalid ci yeewute googu la doxal bañ mucc dellu Madina ci jàmm xare boobu fukki nit ak ñaar ñoo ci dee ci jullit yi mu mel ni waa Room moom lim ba ca dee dëgg-dëgg xamee su ko waaye xare bu Mu'ta boobu donte li deret ji ñu rayoon yonente bi ni woon nañ ko fayu ji jotuñ ca it am na importance bu am ci diine ndax arab yëpp niñ xamee Room ak doole ji ñu am dañoo jàppoon ne képp ku jóg di jéem a xare yow ñoom moom da ngay xaru rek mu jeex buñ ne nag Muhammad yabal na ab armoom ñu dem jàkkaarloo ak waa Room ba ñëw ca ña ca dee bëriwuñ loolu am na leneen lu muy dugal ci boppi arab yi ci ak ragal ak respect bu ñu leen di jox ñoom jullit kon ba tey loolu nax saa yit am na importance moom xare Mu'ta boobu ba tax na ginnaaw bu xare boobu jàllee bari na ci giiri arab yi ñu dugg ci islam lu mel ni Banu Salim dugg si na giirug Asja ak Ghatfaan dugg si ak Zubyaan ak Fasara ak yeneen sax yoo xamante ne loolu yi moo leen taxa dugg si ci diine islam kon lii mooy xew-xew yi am ca Xudaybiya ak xare yi amaat ci diggante bi te noonu ma ko tuddee rek mooy li ëpp solo ci siira yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay jaar-jaaram loo ci xamante ne bu ñu ko nettalee wax ko dana am njariñ lu ci jullit yi mën a jële jàng ko ci lépp dañ ko nett waaye yi ma jaar siira bi noonu la demee waaye nag xare yooyu indiwuma teqantali ngir yu ci bare bari amul ak mujj ndax yenn yi day yabal ab arme ñu dem ci ñu doon dogale nit ñi di nangu seen alal te bu demee dañuy tasaaroo ci biir doj yi yaa ca des it du am résultat yi mujj fenn waaye nag li ëppaat solo ci li ci sunu kanam mooy Fathu Makka kon ci waxtaan yi ñu jëm danañ ko andil mbokk yi andil leen li aju ci mujjug dundug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam li ci ab jullit mën a jàngate it bu soobee yàlla danañu ko andi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. man di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP Religion da ngay bés fii ñu wax sabonné boo noppee ñu teg ci cloche bi